salaamaaleykum sama bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di leen balu àq xanaa rek di fàttaliku jëmm joo xam ne kenn du ko fàtte sax waaye bi ñu fàttaliku ko rek mooy jox ko addiya te ñaan ci barkeem. kon maa ngi ñaan képp ku dégg sama kàddu rek maa ngi lay ñaan di la yalwaan man mii di donga bi gën a xeebu ci donga yi nga xam ne suñu maa jox kenn ndigal waaye sañ na maa yalwaan sañ na maa ñaan dimbal kenn ku ne rek foofu jullit ne rek mu jàng faatixa benn yoon suratul ixlaas fukk ak benn juróom-ñaar yi naan sel naaw joxal ma ko sëñ Saalixu addiya maa ngi ko ñaan jullit yëpp. sama bokki taalibe yi mu di nag moom maa ngi ñaan jànkate xaside guñ man rek ñu jàngal ko waaye nag ñi yàlla jagleel ñu mën a jàng Nuuru Daarayni nag ak xaside boppam la woon ku ko mën nag nanga ko jàngal ñi mën a wàcceeb kaamil ñu wàcceel ko rek ngir fàttali ko jëmmam ju tedd ja yërmaande ja pas-pas ba ci sëñ Tuubaa jeex tàkk ci sëñ Tuubaa moo tax waruñuy nekk sax benn bis ñu di ko fàttaliku dañoo war bis bu set ñu di ko fàttaliku ndax du jóg ci suñu xol mukk ndax moo ko def ci jullit ñi moo ko def ci ndaw ñi moo ko def ci taalibe bi yëpp. buñ doon tënk nag ak dundam dañuy wax ne rek mi ngi gën a àdduna njaareem sëriñ bi jox ndigal sëriñ Amsatu ne ko na ko tudd. sëriñ Saalix moo ma nettali ne ku ñuy wax mat laam la sëñ bi jox kayit mu ne ko demal ci Amsatu ne ko na ko tudd te tudde ko nii waaye lam bind ci kayit moo di as-saaliha kon day mel ne yonent bi la ko tudde sallallahu alayhi wa sallam. ba matee dalit moo ko wool boppam dalal ko dal koy boole sëriñ Amsatu Jaxate mook sëriñ Suhaybu mu boole leen ak sëriñ Alasaan Jaxate mu jàngal leen diggante bu gàtt lu yées ñetti at ñu mokkal alquran beqi bind ko ci ay alliwa ay yoon door ko bind ci kayit xereña ko lool nag. gannaaw bi mokkalee nag taseeg sëriñ bi ñëw Tuubaa kaamil yëpp sëñ Moodu Musaa la ko jébbal topp ko nag toppin wu rafet fu masa ne ndigalam la fa nekk sëñ Moodu Musaa digal ko muy jàng ci sëñ ma dem mu jàng fa lam fa war a jàng lépp waaye dafa defoon ku bëgg xam-xam mu ñaan ndigal sëriñ bi mu mottale xam-xamam ci yeneen woroomi xam-xam ba tax na wër na réew mi ci diggante yu bokkiwut fu ci ne la nga gën a xam mu dem fa jël ko ba mu jeex mu dem ci sa morom ba dajale xam-xam yépp ba nekkoon aalimu kulli fannin. moom nag ku teel a sanc ay dëkk la ku teel a bëgg liggéey la ku teel a bëgg tarbiya la. lim sanc ci ay dëkk bari na lool waaye yaakaar naa li jege Tuubaa boo ne njurul ak njàppandal rek ak xel kom ñëpp danañ ko xam bu dee ca sow ba it boo ne got wala nga na xàbbaan rek ñëpp danañ ko xam waaye daara yu baree bari la yoroon te fu ci ne mbooloo fay ne te moo leen di warlul seen lépp di sonn ci ñu nangoo liggéey waaye di sonn ci ñu jàng alxuraan te daara ju ne ba koy sanc jàkka ji lay njëkk def ci digg ba te moo koy jiite te da koy ànd ak gone yëpp ñuy nodd di julli waxtu yu juróom ci njëlbéenu waxtu di jàng alxuraan te fonk ko lool bëgg ñu fonk alxuraan ñu bari mokkale ci moom ay junni nit waaye ñi baree bari jànge fa xam-xam ba xam fànne xam-xam yëpp te ay waykat di boroomi xam-xam yi ñëpp xam. bi mu nekkee nag Touba di liggéey di jox sëñ Modou Moussa ba noppee gi sëñ Modou topp sëñ Fallu lépp nag mi ngi ko ànd ak magam Cheikh Abdoul Ahad ak rakam Cheikh Chouaib àndin wu rafet lu mas a bay rek jox ko ki fi nekkal sëñ Touba ba ci bi sëñ Abdou Khadir toogee lim bay jox na ko ba xëy doon sëñ Touba waaye booba yi teewul dane sëñ Touba mi mu doon wut da koy wut ci sët yi kenn ku ne daa am koo toogal ci kër ga nga ne kon nag la mu waroon a jox sa baay dala koy jox kon addiya jooju da ko daa fab di ko séddale li ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada ba ci soxna yi nga xam ne
ci njabootu sëriñ bi lañ ñoom ñëppit seeni doom mu di leen jox addi jëm waroon a jox seeni wayjur ba ci soxna May mi fi mujj sax noonu da ko daa jox addi boppam ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem sët boo xam da ngaa toog sa jataayu waajur ba yàlla dogal muy ji boromam am nag li ñuy wax xosnul xaatimati ak xosnul xaal te loolu nag du kiimaan ci doomi Sëriñ Tuubaa waaye nag dafa yéeme lool ndax jullik suba ba noppi dawal na ñaari rakkay fajar teg ci jullik suba noppi yor kurusam di wérd bañ gis ne kurus gi doxatut ñu yëkkati ko rek xam ne fekki na boroomam dem dëkkaay li jeeg waajuram wu tedd ak sallallahu alayhi wa sallam loolu nag moo toll ak bis bi kon nag wàccoo naag ñi mbokk doon Sëñ Tuubaa ñëpp ñi nga xam ne ñooy ay magam topp na leen lu mas a bay jox leen ñi mu ci magit liggéeyal na Sëñ Tuubaa ci ñoom lu mas a am jox leen ànd ak wormaal leen ak fonk leen ak bëgg leen waaye nag képp koo xam ne samaam la mu yor sëñ bi ko joxoon da lay bàyyi xel di la nemmiku di la wormaal ngir liggéeyu Sëñ Tuubaa boobu mu def ci sa baay ak sa maam noonu la leen toppee woon ba ñoom ñëpp ñu bëgg ko àddina sëppit ànd bëgg ko kenn doyulul ci moom waaye suñ borom jëfe coobaram ci bis bi kon nag bis bu mata fàttaliku la di ko ci ñaanal bu baax a baax a baax kenn ku ne lu mu xam ci alxuraan lu man rek mu jàngal ko salaatu ala nabi suratul ixlaas waaye ñun taalibe yi nag buñ defee loolu lépp nañ ci boole nooru daare ni ku ko man rek ku ko mënut it xasida ko man rek nga jàngal ko te xam ne sëñ Saaliwu defal nañu loo xam ne féete woon nañu foo xam ne kenn mënu ko fay xanaa nag day bor boo xam ne danga ciy dawal la nga am te bàyyi ko Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mën nañu ko fayal mu fayal nu ko rek ci dara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu